asalaamaaleykum waa Sénégal ñun waa Yelli TV nag ñoo ñëwaat di leen présenter beneen astuce bi ba tey sama góor ñi laa koy may ndax góor ñi yéen sama xarit ngeen te nee naa leen lu ma am rek dama leen ciy may yéen sama jigéen ñi nag bu leen ma mere dinaa ñëw ci seen bos wante bii ma indi tey góor ñi laa ko indi muy remède bu naturel bu baax ci góor ndax day dëgëral góoraam te da koy may kàttan jar jinjeer ak petit cola loolu yëpp nag nii nga koy boole dangay jël jar bi lu yam jël juróomi doomi petit cola ak benn doomu jinjeer nga jël ko boole ko raxas ko ci ndox ak eau de javel walla ndox ak xorom boo ko defee noonu nga jël sa gënn gu set dëbb ko ci ba mu mokk nga jël ko loolu nga dëbb nga jël ko def ko ci 1 litre d'eau baxal ko boo ko baxalee baxal bi ci 15 minutes rek lay toll boo ko baxalee nag ba pare nga daal di koy jël xent ko def ko ci sa bouteille commencé nag di ko jël nii nga koy jëlee booy tëdd guddi yaay xool quantité bi la ci doy rek nga naan ko wante nag pendant 1 semaine nga koy jël yéen góor ñi lii yéen laa ko indiloon maa ngi xaar nag seen commentaire fii ci Yelli TV